kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ci ndigalul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke xalifa sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke soxna Ami Sylla Baye Fallou sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke moo am mbégte di leen yëgal bisub cant ak ñaan ak màggal ba mu baaxoo defal sëriñam soppeem sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu jàpp ko alxames juróom-ñeenti fan ci diggu tabaski tombeeg juróom-ñeenti fan ci weeru juin 2022 ma ngay amee Touba Madiana 1 te buntu kër sëriñ Mourtala Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke soxna Ami Sylla nag mi ngi ànd bis boobu ak waa daayiratu xidmatul xadim Touba Proxaan mbooleem membre yu góor ak jigéen ak mbooleem fédération yi lëkkale daayira yi maam jaara yi waa fédération As-Siddiqi wal Wafa lëkkale mbooleem turando yi maam soxna jaara fédération xidmatul xadim ànd liggéeyal sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall numéro 4 daayiratu Fathul Wahab bu Dakar Géejawaay njiitul soxna Fat Ndiaye ak mbooleem membre yi góor ak jigéen waa daayiratu Fathul Wahab bu Touba Umul Xura ci njiitul soxna Fat Sey soxna Diop ak soxna Rabi Sène daayiratu Fathul Wahab Taybatul Xura njiitul soxna Ami Diop soxna Ummi Gueye ak soxna Bintu Ñang daayiratu Fathul Wahab bu Touba Jannatul Mahwa ci njiitul soxna Khady Seck ak soxna Ndumbe Thiaw waa daayiratu Matlabul Fawsayni ci njiitul soxna Ñabas Diop ak soxna Magat Sall daayiratu Fathul Wahab bu Touba Bayal Ba ci njiitul soxna Mati Ndiaye daayiratu soppay Serigne Muntaxa Mbàkke ci njiitul soxna Saykan daayiratu soppay soxna Mam Faati Mbàkke Mariama Lo bintu Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim ci njiitul soxna Ndey Silla waa daayira Serigne Cheikh Touré njiitul Serigne Omar Ñang ak soxna Ndey Touré waa daayiratu Fawsul Xadim lëkkale mbooleem waa kër Serigne Mourtala Mbàkke ibnu Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke mi ngi koy yëgal nag bokki boppam mbooleem ñi satoo ca maam Ahmadou Ndombe Mar Sill góor ak jigéen mbooleem njabootug Serigne Mirina Sill ak mbooleem sët yi ak sëtaat yi ay xaritam ak i soppeem ak i wëllëreem ak i am ji jàmm jiital ci soxna Ndey Mbàkke bintu Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke yaa xafaaru sunoob soxna Bintu Mbàkke ca Daarul Muxti daayira bi lëkkale mbooleem soppay Serigne Mirina Sill soxna Ami Sylla mi ngi koy yëgal bokki Tayba bokki Kokki bokki Mbakol Kajoor ak Bawal bokki Ndaam mbooleem njabootug Serigne Touba gi seexi Serigne Touba yi kilifay diine yi ak kilifay aada yi soxna Ami Sylla Baye Fallou Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke moo am mbégte di leen fàttali bisub cant màggal ak ñaan ba mu baaxoo defal sëriñam soppeem Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke te ñu jàpp ko nag alxemes juróom-ñeenti fan ci diggu tabaski tombeeg juróom-ñeenti fan ci weeru juin 2022 ma ngay amee Touba Madiana 1 te buntu kër Serigne Mourtala Mbàkke moom Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke te wetu forasum ndox mu neex bu ma u rahmati ba ca université Khadimu Rasoul danañu xëy jàng alquranul karim xasida istixfar ak salaatu ala nabi ñaanal ca Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke ak way juram ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Khadimu Rasoul ak mboolem taalibe yam àndaloon di liggéeyal Serigne Touba 14h daañu julli bernde takkusaan ga nag ca la ñuy def cérémonie ba danañu gaaral liggéeyu mbooloo mi li ñu jot a weesu ak fi ñu toll ak li ñu dëkkmal ak seeni mébét ak seeni xememteef ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Khadimu Rasoul bu ñu noppee nag waroomi xam-xam danañu ca teg ay waxtaan yu yaatu Serigne Ahmadou Bass dana fa def waxtaan soññee fa ci ay xasida waroomi xam-xam danañu ca jokkalante kaddu yu waxtaan ak mbooleem kilifa ya fa toog njàngum xasida ma ca guddi ga soxna Penda Ñing ak Serigne Mamor Thiam ñoo koy fanaane ba asamaan set ñu sant soññee ñaan yebi mbooloo mi di ko yëgal kilifay diine yi ak kilifay aada yi jullit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëri yi ak am ji jàmm yi mi ngi ñaan nag ko teew ca bis ba làqe ca ngërëmul yàlla ak fajuk aajo barke Xaadimu Rasuul barke Serigne Souhaïbou Mbàkke Serigne Souhaïbou mi ngi feeñ ci aw koor tànn liggéey jàngale gindi way réer koor gi mu feeñ la yàlla wàcc Qur'an ci koor la dellu yàlla na làqaril waan Serigne Souhaïbou gëm na yàlla may buur fonk Serigne ak sunna tax da caa fiir te beeg rafet jukko la boole ak mbaax sayxul mu rabbi la defar na ay seex Serigne Souhaïbou Mbàkke réewi Soodaan xam nañ cërëm ba tiim na réewi bii daan géejug ikam gu feese barke ak leer tey faji aajoy fanq ndog yu lay gaar soxna Aminta Sylla woote ñaanal Serigne Souhaïbou Mbàkke nañ ko waajal xasiida toggi bernde tuub si kar ñaan bur yàlla ful leeram ya barke Qur'an ko dem te bis ba yàlla far sa bàkkaar faj sunu aajo yi ta ndog du leen gaar la qualité fait la différence